asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen samay mbokki jullit nañu leen xool vidéo bi bu baax ndax portable moo ci doon waxtaan ak kaamilub alquran ñoom ñaar ñoo bokk kër ñoo bokk fenn fu ñu nekk ñoo bokk kenn ku leen yilif benn bés seen waay génn bàyyi leen ci kër gi ñu nekk di waxtaan ma bëggoon ñu ànd déglu waxtaan wi ci kàddug wolof insha allahu taala ndax am na solo. waaw Kamil c'est la première fois sa waay génn fàtte ma ci kër gi mais yow nag. ah bon man de ci fàtte ma ci la dëkk daf may fàtte guddeeg bëccëg subaak ngoon xamul ci man dara. ah man de day wax ak man damay wax ak moom xamal naa ko lépp xamal na ma lu ne soo bëggee dégg-dégg daal sama waay la duñu réeroo benn yoon. waaw man damay bëgg a waxtaan ak moom sax lu bari mais moom nanguwuma déglu faalewuma. ah mais man dama koy wax lu neex ndax ay message yu neex laa koy indil di ko yóbbul aussi muy dugg ci internet ci whatsapp ba facebook lu mu bëgg a xam la koy xam. waaw man message bi gën a rëy ci àdduna mooy message u yàlla te man moom laa koy jox dama koy dig sax ay dig yu neex waaye nag lépp dëgg la muy njéggaluk yàlla ak yërmandeem ak aljanna su fekkee nangu na maa déglu nangu na maa topp mais moom xamul loolu daf may fàtte. waaw mais man damaa am fulla ak fayda de parfois sax dama koy kidnappé li ma bëgg lay def xanaa xamoo yenn saay day dégg nodd sax mais du nangoo def julli ji day sëgg ci man parce que li mu bëgg xam naa ko dama koy proposé sax ay photo xale yu jigéen muy xool di bànneexu wala mu proposé ko ay numéro mu oo leen di mooy ak ñoom yàlla. waaw man de saa yu sëggee ci man benn lettre bu mu xool ci man wala mu liir ko day am tuyaaba day am yiw te loolu sax mën na ko yóbbu aljanna su nekkee ci man du xalaat dara lu bon man jàmm rek laa ko bëggal bu ma sañoon ëllëg mu dem aljanna mais xamut loolu. waaw Kamil maa ngi lay tàggu sa waay bi ne di ñëw te xam naa su ñëwee man lay jël waxoon naa la ko mënumaa muñ fu mu nekk xelamam ci man li mu bëgg maa ko koy jox waaw jaajëf bu leen fàtte ci ñaan ba temps yi incha allah. ah man kaamilub alquran day jaaxle naa lool ndax man ak portable ñoo bokk dëkk ci kër gi te yow doomu aadama saa boo génnee fàtte portable ci kër gi benn waxtu wala ñaari waxtu sa xel dootul dal sa xel mi yépp ci moom lay nekk bala nga am jàmm rekk dangay dellu siwaat ci kër gi jël ko ba ànd ak moom di ko defal lu ne di ko recharger sax ay crédit di wax ak moom di ko toppatoo di ko bàyyi xel te man dangeen ma fàtte bàyyi ma ci kër gi may pënd di tilim weer ñaari weer soo ma fàttee sax lijjanti woo ma man waxuma leen sax ngeen bàyyi seen portable yi portable baax na am na solo waaye nag man dangeen ma war di nemmiku saa su ne ndax maa leen di dimbali ci àdduna dimbali leen ëllëg yawmal qiyaam waaye nag ñi may jàng ak di ma bàyyi xel dinaa leen fekk ëllëg ci kanamu yàlla mu yawmal qiyaam doon seen avocat ngir ñu mën a ànd aljanna waaye nag yéen ñi ma fàtte ci kër yi topp portable yi ëllëg yawmal qiyaam dama leen di fàtte comme ni ngeen ma fàttee